seen taxaw seetlu rek tey taxaw seetlu bi lan la rek mooy que ni dégg nañ Bougane Gueye Dany waaw def na conférence de presse indi na ay leeral te tamit am na lu mu wax tamit laajte na tamit posé na ay question te tamit jaaxal na Sénégal yëpp 98 milliards yi nga xam ni gorom Mansour Faye Sall gorom Macky Sall nga xam ni ñëpp xam nañ ne liggéeyul dara ci Sénégal ba mu fi nekk ba léegi ay njombe rek la ndax lan sama gorom moo nekk président moom moo lubal xaalis boobu loolu ay fukk naan nag wax yéen na wax nañ génn leeral ñu te tamit waxal na yeneen milliards yu njëkk tamit lay mel rek léegi nag nañ taxaw wax ay fii bi waaw ak li ñuy réclamé ni moom lañu def ci réew mi dañ bàyyi ñu dañu jéem a waaxu réew mi teel def na ci confiance na fi am nangam waaye dañ ci boole nag ñu ay way ñu ni tey passe-pass yi ni yokk waaw mesure de fan xëy passe 250 aller 250 bu téeméer ñu jox 300 600 chaque jour 600 te liggéey bi demee te boobu yaa ngi dégg ñaa ñi ngi sàcc suñuy milliards ñi ngi awal suñu milliards bi fenn kii ñëw posé question président wala ak élection yi di ñëw moom tamit même chose lox ñu yow yaa ngi dem ba mujj yow doo xam ban réew nga nekk kon nag lii Bougane Gueye Dany wax na mouvement yi jóg taxaw ñu pour ñu leeral ñu xam naa nag dañ ko commencé indil ay fitna ak yooyu noonu amaana dafay da ngay wax dara lu nekk dëgg ëllëg kon ñu leeral ko mais dañ lay jéem a teg fitna di la jéem a xoxatal jéem laa tëj wala jéem laa indil naan la ay diffamation ay nangam te même lu mu mënti doon ñëpp xam nañ dañuy tiraande alalu askan bi di ko saaj beneen bi si topp nag mooy waa Yewwi Askan bi dañ leen autorisé ñu def seen matt def seen sitting def seen meeting def lu ñu bëgg a def asalaatu wasalaam ala rasulillah asalaamaaleykum wa rahmatullah